asalaamaaleykum mbokk yi déglu dalee nag jàmm Abdoulaye Daouda Diallo moom mi nga xam ne dafa lankoon carré ne àndul ak candidature ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba ñu doon laam-laamee di wax ne moom dina daal di samp ndëndëm sa mujjantal ga de lañ ñu xamal moom mooy ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo nangu naa nag nekk ci ginnaaw ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba. autolikaay bi di Sud Quotidien ñetti njaxteelu ay bés bi la kii di Abdoulaye Daouda Diallo te mu daal di jiite conseil économique social et environnemental daal di xamle ne léegi moom nangu na daal ànd ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. autolikaay bi di Sud Quotidien ne ñu kon waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaan jëmale ko ci moom ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba mujjee naa antu de ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo moom ku dëggu woon la nag ci bëgg a nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal wante ma ngay xamle ne xaajaloo baaxul nag ci wàllu politique te ñoom ñi bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu mën a def rek moom mooy booloo doon benn ngir fexe nag ba jàppale kii nga xam ne moom la Macky Sall daal di tànn ngir mu daal di nekk seen candidat wante laata loolu ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo daal di lay ñëwaat ci lan moo taxoon sax moom mu bëggoon nekk nag candidat ñëw na ci jaar-jaaram ak tamit liggéey gu am solo gi nga xam ne nee na yeeyaay liggéey na ko nag bi mu nekkee ci biir gouvernement bi kon loolu yëpp bu ko dajalee munoon a tax mu daal di nekk candidat bu légitime candidat boo xam ne tamit bu am jom la candidat boo xam ne mën na am ay chance ci wàllu élection bi nga xam ne moom la ñu dëgmal wante comme Macky Sall ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba la daal di tànn moom mu daal di dellu kon ginnaaw ci candidature am ngir fas yéene kon ànd ak ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba. autolikaay bi di Le Peuple nekkoon kii di Amadou Daouda Diallo daal di ne wuyu ci woote gi nga xam ne kon Macky Sall woo na ko ñi bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ngir ñu daal di jàppale ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba wante autolikaay bi di L'Info moom la mu gis ne dafa mel ni ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom ne nangu naa nekk ci ginnaaw Amadou Ba wante dafa mel ni ne li ni mel daal jógewul nag ci xolam ndaxte nee nañu samedi ba muy def discours am du benn yoon goo xam ne nag tudd na ci turu ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba. autolikaay bi di L'Info ñoom sax lu ñu gëm moom mooy ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo lii dong la mënoon def de ndaxte bu fi sampoon nëndam de mën na am sax du am dara ba foofu nga xam ne sax moom mooy ci diwaanu Podor wante mu nekk Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao wala bokk ki nga xam ne kon moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo ak ku mu mënanti doon candidat ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar l'opposition bi dina ko duma. ki xam ne li ni mel moom mooy Fatou Blondin Diop moom mi nga xam ne moom mooy coordonnatrice adjointe bu plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg moom moo nekkoon ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM muy xamle ne ndam li nga xam ne l'opposition bi daal dina koy am ci wàllu élection locale yeeg élection législative yi li ni mel dañu koy wéyal ba ci élection présidentielle bi kon ñoom bu ñu defee liggéey bi leen war defee ko nag ci ni mu waree dinañu am ndam lu rëy ci wàllu élection boobu ci tànneefu benn candidat ci biir coalition Yewwi Askan Wi moom di Fatou Blondin Diop ci waxtaan gi mu seq ak Baye Oumar Gueye daal dinay xamle ne am na ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci wàll gi ni mel wante daal dinay naqarlu fitna gi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci ndodd l'opposition bi ndaxte saa su ne su fekkente ne bëgg nañu amal ay manifestation dañ leen koy tere su fekkente ne sax daal dinañu koy amal ñu jël ay bal dëggantaan di ko sox jëmale ko ci ay manifestants wante ma ngay xam leen ne lu yàgg métteetul ndaxte ñoo ñëpp nga xam ne ñoom ñooy def ñaawteef yooyu bu yeboo ñu xam ne dinañu rendre ay compte. benn candidat ngi nii ci wàllu élection yi bi ñu dëgmal muy Bougane Gueye Dany tey jii seq waxtaan ak suñu naataango yoo colikaay bi di 24 heures daal di ne ñëwaat ci tànneef gi nga xam ne Macky Sall tànn na ko kii di Amadou Ba ngir mu daal di nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar moom la mu ca gis moom mooy ne Macky dafa bëgg a def rek ñetteeli mandat par procuration ndaxte ñëpp xam nañu nag ne kii di Amadou Ba bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a jege moom mu daal di gis ne l'opposition bi bu ñu boolooyee doon benn mën nañu am ndam ci kaw ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi te it moom am na ab programme bu am solo goo xam ne daal bés bu ko fi tegee dina jàppale sénégalais yi bu baax a baax. beneen candidat tey jii ngi nii ci biir colikaay bii di Rewmi Quotidien muy Abdourahmane Diouf moom moo nekkoon sax ganub émission bi di Grand Oral ci Rewmi TV tey jii colikaay bi di Rewmi di ñëwaat ci kaddu yi nga xam ne moom la daal di fësal ba ca njëkk moom mooy ne moom fu mu nekk nii pare na ngir war a mën a nekk njiitu réew te it daal di nay ñëwaat ci qualité yu mu am profilam ak tamit jaar-jaaram muy xamle ne moom secteur privé bi dina ci sukkandiku bu baax a baax. ci biir colikaay bii di Tribune suñu naataango yi di ñëw ci ab xayma ginnaaw benn at boo xam ne kii di Amadou Ba daal di nay jiite gouvernement bi
autolikaay bii di Tribune daal di gis ne ba léegi kii di Amadou Ba amul tontu jëmale ko nag ci ndaw yi nga xam ne ñu ngay fëx di dem ca bitim réew ci wàllu mbënn bi ci seeraayu dund gi maanaam daal du benn tontu goo xam ne tey jii teg na ko ci loxo ñii di sénégalais yi loolu moom moo tax ba autolikaay bii di Tribune daal di gis ne kon kii di Amadou Ba ak gouvernement am dañoo daal di lajj boobu fekk na nag kii di njiitu réew mi di Macky Sall moom ma nga fële nga xam ne moom mooy ca New York dafa war a teewee ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetteeli session bu assemblée générale des Nations Unies foofu moom sénégalais yu bëri ñoo ngi ko fa doon xaar rawatina nag ca hôtel gëmu naroon a dal ndaxte culikaay bi di yor bi moo ñuy xamal ne dañu ko naroon yuuxoo yu saf sap wante nee nañu nag sa mujjantal ga hôtel ba dafa daal di annulé li nga xam ne de moom mooy réservation ga fa amoon ngir bañ rek coow ngir bañ tamit ñu gàcceel ki nga xam ne moom mooy client bi di Macky Sall ci biir culikaay bii di Le Soleil suñu naataango yi tey ji seq nañu waxtaan bu yaatu ak joriñ gi di Ismaïla Madior Fall moom la ñu dénk lépp lu jublu ci wàllu yoon ci waxtaan gi mu seq ak suñu naataango yi ñëw na ci tànneefu Amadou Ba mu daal di gis ne Macky tànn na nag ku baax tànn na ku mën tànn na ku xarañ ngir mu daal di nekk candidat te nag sénégalais yi profil gi ni mel la ñu daal di soxla ñëwaat na tamit ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñi ñuy tuddee ay prisonniers politiques ak tamit Khalifa Sall ak kii di Karim Meïssa Wade bokk gi ñu nar a bokk ci wàllu élection yi muy ñëwaat tamit ci ñi nga xam ne dañu ko tuddee le tailleur moom mu leen di xamal ne lañ ca wax tuuti na de des na lu bëri jeexale ko ak wàllu lamb ak culikaay bii di sunu lamb ma ngay ñëwaat ci jàkkaarloo bi amoon ca Gambie ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé suñu naataango yi duñu xamal ne kon tàngoon na jër fële nga xam ne moom mooy ca Banjul ci wàllu kaddu ak tamit ci wàllu tëkku